الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ أهلنا بهذا المحضر والتعطفي بالنصرة تسلنا بظفر الله السلام عليكم ورحمة الله. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen dokkeel si jiital sëriñ bi si teg al imam ak zakiri nay ak mboolem ko fi teew. di ndokkeel nga xamante ni moom moo oote lii nga xam ne moo ndokkeel boppam muy Mawlana Cheikh Ibrahim Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu هنيئا لإبراهيم الله هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربي عن فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله Baye Niass radiyallahu anhu mi nga xamante ni ñëwul directement ndokkeel yéen sallallahu alayhi wasallam waaye boppam dañ ndokkeel lan moo tax mu ndokkeel boppam kon wax nañu feneen ni al yawma ayni aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali warwaay wa ahlu zamani kulluhum faza rabiyan siwa man xalaana ci asir sa xawaay kon kooku bu ndokkeele boppam wàcc na waaye waxaat na feneen ni walaw sawwaru ni fi xaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi natamatta'u kon wàcc na ba tey waaye waxaat na feneen ni xaali maal Mustafa la aqla bi yudrikuhu man ak yéen ci sallallahu alayhi wasallam xel jotu ko kon lu xel jotul nag dëgg-dëgg xam nga ne loolu yéeme la ndax jël na taamam yëpp ak waxtum yëpp def ko si yéen ci sallallahu alayhi wasallam ngir rek bëggeel si yéen sallallahu alayhi wasallam waaye ak xam yéen ci sallallahu alayhi wasallam ndax nee na fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salatan wa madhan mindu xaddu surtu jaylama samay waxtu samay sang yëpp jël naa ko jox yéen sallallahu alayhi wasallam si lan si ay julli si ay tagg ba si laa nekkee di punkal yemut foofu waaye dem na ba mu ne fa lii kulli waxtin xaalatun ba'da xaalatin wa xaalati madhi Mustafa xayru xaalaati man su may waxtu yëpp ay xaal la yenn saa yi maa ngi ci xaal bi yenn saa yi maa ngi ci xaal bi waaye xaal bi gën su may xaal mooy xaal bi may tagg yéen sallallahu alayhi wasallam te loolu yëpp si bi muy nan laa ko mën a waxe maanaam si digg ndëndëm la waaye dem na ba ne mu ne bu ma baate an sikari an si waaka muharrama maanaam dem na ba tagg keneen ki yéen sallallahu alayhi wasallam sax moom nee na araam na ci moom doon na tagg ku nekk waaye dem na ba mujjug dundam nee na tagg ko ku yéen sallallahu alayhi wasallam dafa mujj xaraam ndax lan moo tax mu ne wa hal yata'atta hubbu ghayri muhammadin fa hubbu suwal maahi al amayatu kul fisku mu ne ndax bëgg keneen ku yéen sallallahu alayhi wasallam sax ndax loolu mën na am mu ne déedéet bëgg keneen ku yéen sallallahu alayhi wasallam daal mooy gumbaam xol kon ñi ngi sant yàlla si bàyyi loolu mu ñu nandal muy bëgg yéen sallallahu alayhi wasallam te bëgg bàyyi mooy bëgg yéen sallallahu alayhi wasallam bëgg yéen sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg yàlla ndax yàlla moo ne yéen sallallahu alayhi wasallam qul in kuntum tuhibbuna qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu yéen sallallahu alayhi wasallam yàlla ko na mu ne waxal gars yi su fekkee dañoo bëgg yàlla yow yéen sallallahu alayhi wasallam la ñuy topp si loolu la ñuy amee mbëggeelu yàlla kon ñu ne su fekkee dañoo bëgg yéen sallallahu alayhi wasallam ñun bàyyi la ñuy topp si la ñuy amee mbëggeelu yéen sallallahu alayhi wasallam ndax loolu lañ jàngal kon te yàlla tagg na yéen sallallahu alayhi wasallam moom moo njëkk a tagg yéen sallallahu alayhi wasallam tagg na ko tagg bu nekk laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minin raufun rahim xooli yàlla turam yi gën a màgg la jël tuddee ko yéen sallallahu alayhi wasallam te boo demee si bismillahi rahmaani rahim li la wax rahmaani mooy yàlla nga xam te mooy xéwale si àddina ñëpp muy jullit muy kudul jullit muy mboolem mbindeef rek yéen maanaam googu dugg nga ci mu ne rahim nag mooy lan mooy boo demee bés penc moom mooy xéwale ñi nga xamante ni moom moo leen tànnal boppam su boobaa kon boobu su ay boobaa ñoom ñooy nekk xaasatu yu léegi loolu yéen sallallahu alayhi wasallam yàlla tur boobu la ci tuddee ko yéen sallallahu alayhi wasallam waaye waxal na ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin ba tey kon baatu rahma boobu tamit ñëwaat na foofu yéen sallallahu alayhi wasallam moom mooy yërmande ñeel mbooleem aalam lépp lu yàlla rek yaa ngi si aalam bi kon màggal yéen sallallahu alayhi wasallam waxuma faratal si julli ñi waaye ñi dul julli sax kon faratal si ñoom te xamuñu ko ñu def ko ñu ñàkk ko xam sax faratal si ñoom ndax lan moo tax képp ku judd nekk xaqiqata muhammadiya raw na sax kooku li dul xaqiqata muhammadiya sax war na sant yàlla war na màggal yi sallallahu alayhi wasallam waaye raw na xaqiqata muhammadiya ndax Baay wax na feneen walaw alima al aqwaamu maanaa muhammadin xaqiqata ilmin azamahu wa majjada mu ne dëgg dëgg nit ñi bu ñu xamoon maanaa muhammad mooy lan mu ne wallahi kon nañ ko màggal nañ ko teral kon ñun bàyyi ndëgg dëgg maanaa muhammad boobu la ñu xamal ba tax ñun loolu sant yàlla la si ñun ndax amaana ñeneen
ñi ngi nekk ay xaqiqatu muhammadiya waaye ñoom toujours ñi ngi nekk di linkaar si màggal yéen salaay salaam si teral yéen si salaay salaam kon ñun bu ñu yàlla boolee si kuréel bi nga xamante ne ñun bu weeru yéen salaay salaam teeroo rek suñu itte yëpp mooy di fàttaliku yéen salaay salaam di ko fàttaliku ba bis bu mu juddoo ndax jàngkat foog naa zaakir bi ngay wax sànq wallahu akramahu fi yawmi mawlidihi wa waxta nasati wala la masraahu yàlla da koo teral ba teral ko si bisu juddam ndax bisu juddam boobu képp kuy buur rek salal damm na fanaanoo salal Kisra bi nga xamante ni tabax nañ ko lu mat junniy at ne fa buur ba ne fa bis boobu palais ba dafa toj lu mat fukki toj ak ñeent ba mu yem leen ñi doon jaamu ndox yi seen ndox dafa niis ñi nga xam dañoo jaamu safara seen safara fay kon yàlla moo ko teral ba teral ko bisu juddam waaye yàlla moo ko teral wallahu akramahu fi yawmi mawlidi wa waxta nasati wa layla masraahu subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid harami ila al masjid aqsa allazi barakna hawlahu yàlla daf koo teral ba teral ko bi nga xamante ni sax bi muy rañaan teral na ko ndax teral boobu moo tax mu ne wan nañ bi isa hawa ma dalla saahibu ma hawa wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirran fastawa wa huwa bil ufqil a'la summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni adna fa awha ila abdihi ma awha mi ngi koy wax sànq mu ne warlu fi shani dana fatadalla warlu fi shani dana fatadalla laysa xulul makaani foofa maqaali kon lu tax loolu mu ne mustahilun fillahi ayna wa kayfa bàyyi daf ñoo firil ba firil dëgg-dëgg alxuraan sax ndekete ñun ñoo ko moom ñun ñoo moom dëgg-dëgg alxuraan ndax lan moo tax ñi nga xam am na ba léegi ñuy werante ngeen salaa sallam ndax gis na yàlla wala gisul yàlla waaye xoolal bàyyi ba la koy firil war lu fi saan yi danaa fatatalla jàngal si bi nga xamante ni yéen salaa sallam dem na rañaane ba ñënoo boroom lay sa xutbul makaane foofa maqaale nekkul bërëb bu bërëb pour jege bërëb de déedéet yow li kan moo koy dégg si ba baax aarif billahi moo mën a dégg loolu ndax moom moo ne wa askuru rabban alhimal abda rusdahu fa asgaru atbaai bariun min ashirki kon kooku di sant yàlla ndax ki nga xamante ni ki gën a néew si toppam moom seet na si bokkaale kon kooku moo mën a dégg ne dëgg-dëgg yéen salaay salaam rañaana lan mooy rañaan yéen salaay salaam ak lan mooy xaqiqatu yéen salaay salaam dëgg-dëgg loolu la yéen salaay salaam def si ay saxaabaam waaye loolu la def si Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye loolu la def si yéen salaay si Mawlana Cheikh Ibrahima ba mu def si ay mboolem toppam moo tax ñun mënuñu màggal leneen lu yéen salaay salaam ndax ñi nga xam ne ñoo bëgg seen i soxna wala seen i doom wala neneen ak leneen sax ñoom ñi ngi màggal seen loolu kon ñu ñi nga xam ne yéen salaay salaam lañ bëgg kon bu ñu màggal loolu lan la ñuy màggal lan la ñu war a màggal kon keneen ku màggal leneen yu salaay salaam ñàkk ngor moo la jàpp wala ñàkk xam waaye amaana nag innal huda hudallahi yàlla moo yor jub moo jubal ko neex kon dëgg bu ñu jubee ba yàlla jubal si lii dañuy sant yàlla si loolu waaye lan mooy dëgg sant yàlla mooy li la yàlla jox temps bi la yàlla jox nga di ko defee si li yàlla gërëm Cheikh Tidiane mi ko laajee lan mooy ragal yàlla mu ne ragal yàlla mooy da ngay ragal yàlla si zahir si baatin min haysu yarda laa min haysu tarda nekkul yow ni nga ko bëggee de mais ni ko yàlla bëggee nan la ko yàlla bëggee mooy fekkee alal la jox dépensé ko si li yàlla gërëm su fekkee sa temps la jox na nga ko dépensé na nga ko passé si li nga xamante ni moom la yàlla gërëm bu fekk sa bët yi na nga fexe ba di si def li nga xam di si xool li yàlla gërëm sa noppi nga si déglu li yàlla gërëm sa bakkan mi nga si xentu li yàlla gërëm demee sa mboolem cër yi kon ñi ngi sant yàlla dëgg-dëgg amaana amuñu fi kàddu sax waaye toogaa ak sa sëriñ moom wax day xaw a yéeme tuuti waaye ñi ngi sant yàlla si weer wi nga xamante ni yéen salaay salaam dëgg-dëgg sant ko du jeex ndax ñi fi xamante saalihin yi fi nekkoon dem nañ ba nga xamante ni xoolal Ahmad Rufaayil nekkoon si dëkkam di yónni ruuxam muy ziyaar yéen salaay salaam ba yàlla may ko mu dem ziyaar yéen salaay salaam lu mu wax xat kunti ursila ruuxi kulla aabinatin tuxadul arda wahiya naahibati wa hazihi dawlu arbaay xat xasharat famdul yadaaga kay tafa bi safati nekkoon naa sama dëkk di ziyaar yéen salaay salaam di yónni sama ruux muy ziyaar yéen salaay salaam waaye yàlla may na ma tey ba ma ñëw si xabru yéen salaay salaam di ko ziyaara bu mu ñëwee lu mu def mu jël bayt yooyu nuyoo ko yéen salaay salaam nee na loxo ngeen si xabru bi mu fóon loxo bi kon ndax ñun jàpp nañu yéen salaay salaam boobu dee na ba ñun ñu ne duñu tawassul si moom kon ñi nga xamante ne ñoo jàpp ne yéen salaay salaam Abul Abbas baayam wala Ibnu Abbas moom sax tawassul na ndax dem nañ ba am problème mu taw ñuy tawassul si moom mu dem ba génn àddina Seydina Omar tawassul si
Ibnu Abbas boobu xam ne mooy bàyyi yéen salaay salaam kon ndax ñun bu ñu tawasuloo si keneen ku du yéen salaay salaam ndax ñun def nañ li ñu war kon ñun jàpp ñu yéen salaay salaam dee na ñun ba léegi ñu ngi jàpp mi ngi dund ak ñun mi ngi toog ak ñun ndax xadis bu wér ñëw na ni képp ku dee bis bu ñu la robee ba wan la ginnaaw malaaka dañ ñëw taxawal la jël yéen salaay salaam ñu ne ko loo xam si diw kon ndax kooku kon dee na ko kon dëkkaale ñun mooy dëkkaale ak yéen salaay salaam suñu dëkkandoo bi gën a mag mooy dëkkandoo yéen salaay salaam ndekete ndax nee na Jibril alayhi salaam du deñ di ñëw si man laa yazaalu Jibril an haqqi jaarihi hattaa zanantu annahu sayurisu Jibril dañul di ma wax aqu dëkkandoo ba ma yaakaar sax ku dee dëkkandoo da lay doon te ndekete yow ñun ñu ngi dëkk ak yéen salaay salaam moom mooy suñu dëkkandoo bi njëkk ba bu ñu deewee moom mooy njëkk a taxaw suñu bàmmeel malaaka yi taxaw yéen ñu laaj yéen salaay salaam lu mu xamoon si ñun kon bu ñu xamee dëgg kan mooy yéen salaay salaam dañ ko màggal suñu mbooleem waxtu ak suñu mbooleem saa kon ñi ngi sant Baye si mi nga xamante ni xamalu ñu dara loolu yéen salaay salaam mi nga xamante ni moom mooy léppam mooy lekkam mooy naanam foofu akli wa sharabi huwa diini wa dinaa ba yéen salaay salaam mi ngi wax ni kenn du ma bëgg lu ma dem laa gënal sa bopp gënal la sa njaboot gënal la xataa sa bakkan ba Seydina Omar ñëw ne ko yaa ma gënal sama lépp waaye sama bakkan moom des na waaye boobu nekkite daa sëyroogul bu baax rek ba dugg waaye ba mu demaatee ba sëyru dëgg-dëgg ba xam ko yéen salaay salaam def na ko yaa ma gënal sax sama bakkan bi bëggeel boobu bay saxaaba yi bu ñu daan dem sax di xare ji dañuy bind seen testament ndax bëggeel boobu waaye lan mooy mbëggeel boobu mooy xam bi ñu xamoon xaq yonent salaay salaam moo taxoon ndax nit ki li nga xam rek nga mën a am dayoo bëgg boobu waaye boo ko xameewul noonu noo am dayoo bëgg boobu kon yàlla ñu yàlla may dëgg dayoo bëgg bi nga xamante ni moom dañu bëgg war a bëgg suñu sëriñ si war a bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim wala bëgg Baye te su bëggee suñu sëriñ rek mooy bëgg nañ ko Mawlana Cheikh Ibrahim bëgg nañ yéen salaay salaam bëgg nañ Cheikh Tidiane bëgg yàlla yàlla ñu yàlla saxlal bëggeel boobu suñu xol yaa rabbi xam naa nag ñu ngi koy gàddal foofu ndaxte toog sa sëriñ wax moom du yomb li si jub si sëriñ bi la li si dëgg nag ngeen xam ne benn taalibe buy sàkku ñaan la rek bëgg nekk si yoonu sëriñam ñaan yàlla na yàlla may ñu ñëpp njëriñal gàmmu yokk suñu bëggeel si yéen salaay salaam yokk suñu xamel si moom ba suñu itte yëpp nekk di moom suñu dund di moom suñu dee di moom ndax bàyyi loolu wax sax bàyyi nee na xayaat yi taxlu bil mahabbati wa tuqaa wa mawti yaxlu bi shuhudi kazalik mu ne sama dund dafay neex sama dee dafay neex lan moo tax sama dund neex bil mahabbati wa tuqaa te bëgg yéen salaay salaam ak ragal yàlla loolu moo neex a dundam wa mawti yaxlu xoolal dee ak nu méttee mu ne sama dee dafay neex bi shuhudi kazalik si janoog teraangay xéewalu yàlla yi ndax lan moo tax mbëggeel nga bëggee salaay salaam moo tax sax bis booy génne àdduna xéewal boobu teraanga boobu lañ lay tegal ba yow métti bi sax doo koy kon yàlla nañu yàlla may loolu yàlla nañu yàlla égal foofu yaa rabbi wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu asalaamaaleykum macha allah barakallah macha allah wolof mu ne doomi mbër jàngil bëri yàgg waaye bu fekkee kenn ki rek mooy nekk ci lamb ji di ba mooy bàkko mooy tëgg mooy fecc du neex moo tax il faut ngeen di ñeme micro yi sax maay si dafa wax mu ne da leen wax ñi xamut buñ nekkee ci roy yi di babba bi yéen it wax leen ñi xamut ñoo fi nekk di babba bi man ñi xam lu ñu war a def kon nag suba insha allah sa Ibrahima Gueye yu itam yaa ñuy waxtaanal ci loo ñu mën waxtaanal wax naa ne waxtaan ci bàyyi ak yonent bi waxtaan ci Cheikh Tidiane lépp mooy waxtaan ci yonent bi yàlla sallallahu alayhi wa sallam kii dafay waxee ci farqu kii waxee ci jamoo rek kon nag yàlla na yàlla dimbale amiin yaa rabbi yàlla may ñu gàmm gu neex xaalis bu bëree dem ci jàmm ñëw ci jàmm ci barke Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Niass ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp yàlla na yàlla dimbale ñi defal ñu tawfiq ci barke Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Niass Cheikh Babacar ñi ngi lay ñaanal yàlla gën laa dimbale yàlla dëgëral la yàlla kàttanal la ci barke Baye ak Bayam dama déglu benn way bu am solo mu wax ñu am solo mu ne nit mu ne balaa ñuy xam ndax moom tegu na ci yoon wala teguwul ci yoon yi ñu xool ñim yar wax jooju ma tàng
balaa ñuy xam ndax tegu na ci yoon yi wala teguwul ci yoon yi duut moom la ñuy xool waaye nañ xool ci ñim yar waaye ma dimbali sama mbokki taalibe yi ak ku nangoo ñu yar la ak ku nangoo ñu yar la soo ko defee da nga jëriñu ci saa ak ci baat parce que bépp yàlla bi mu lay tëbb boo ñëwoon ci sëriñ bi waxut sax nga jàkkaarloo ak moom sax bépp yàlla bi mu lay tëbb xam nga yàlla dafa def ci sëriñ si maqaama bunaat xam ngeen bunaat amul weer te day nàmpal doom yi dañu ñëw jàkkaarloo moom rek mu xoolante ak ñoom nii lay def rek duy leen bañ fees del mais loolu dafa mooy jàngale gis nga taalibe bu la gën a bëgg sa sëriñ moo lay gën a jëriñu bu la gën a am teggin ci sa sëriñ moo lay gën a jëriñu te loolu yàlla defal na ko sëñ Babacar mi ñëpp mën nañ koo seede ci loolu bi ñuy ànd maag moom ba waxatam bi at yu ndaw la su ma nekkaan ci daara ji su may génn moom laa faraan bàyyi yar la mosa am ak teggin ba keroog bi mu dee mosuma ko maanaam forcé ci dara ba keroog bi mu dee ba gis ne moom bëgg na tarixa bi dem ci yaayam tàggoo ko yaayam bàyyi ko mu ñëw mu jël tarixa bi demaat ba xam leneen lu nekkaat ci xolam mu ne damaa bëgg nag nga tegtal ma yoonu dëkk ba comme tarixa yoon la dama bëgg nga tegtal ma yoonu dëkk ba man na ndax yoonu dëkk ba sori na di ndax say bagage pare na mu ne waa maa ngi samay bagage ak yëpp ma ne ko bon na bismillah man na duuma ci dara kook sóor rek la teg la ci woy royo na la mu yàggoo ba yàlla jox ko càkkuti fam moo tax ñu ngi lay ñaanal yàlla gën laa dimbali kon taalube ak sëriñam du dara lu teggiin bàyyi ne fal addabul addab yaa sa sali xam naa maa ngi bëgg micro baa ngi bëgg sori waaye li ma bëgg a wax foofu ci taalube bàyyi boo demee ci kaasiful albas bàyyi daf ñuy jàngal ñett ñi nga xam ne ñoo siyaare joxoon xawsu benn wali yàlla la woon mu xam ne yàlla da ko may kas am ku ñuy wax Abdullah ibn Yasrin ak ibnu Saqa ak Abdul Qadir Jilani ñi nekk ay ndaw di yëngatu ci xam-xam ñu ne bërit ne nañ dem seeti xawsu moom ba xam ibnu Saqa ne man de buñ demee danaa ko laaj boo xam ne xam naa ne xamul tontu bi pourtant bëri na ci jamono léegi de dañ doon siyaare ji diw demul ngir yàlla waaye da nga dem pour enquête ko pour daaneel ko Abdullah ibn Yasrin ne man de danaa ko laaj boo xam ne gëw ma maanaam xaw ma ndax dana am tontu bi wala de kële nag moom daf ne danaa ko laaj boo xam ne du ma tontu ñu ne Abdul Qadir Jilaani yow nag mu ne man de dama dem siyaare ji ko li wa ci lay taala loolu rek moo tax a jóg ñi ànd ñoom ñett di waaxu di dox ba ñuy ñëw rek xaw si na mes génn néeg bi ab biir dal di ñëwaat mer lool na ko Abdoulaye na ko Ibnu Saqa na ko yow yaa ñàkk teggiin nga ne danga ma laaj boo xam ne du ma am tontu ba nangam ngay laaj waaye yow de sa xam-xam bi du la jëriñ ba pencam yàlla yow sa xam-xam bi da ngay mujj sax nekk yéeféer ci ngay mujj yow sa xam-xam bi moo lay alal ci yéeféer ngay mujj yow da ngay mujj weddi dégg nga mun a Abdoulaye ibn Yasrin yow de sa xam-xam bi waaye yàlla rocc na barki ci moom kenn du la ko laaj mun ko Abdul Qadir Jeylaani yow ñëpp dañ la dégg moo waxoon xaddamiya xattaani ala raqabati kulli waliyi la moo tax xam-xamam bi fu nekk la xàgg moom Abdul Qadir Jeylaani Ibnu Saqa moom am na xam-xam bi kenn laaju ko ci bari ñu ne ci la mujj ak Abdullah ibn Yasrin Ibnu Saqa moom dafay dem ci ay congrès ndax xam-xamam di dem ci ay congrès ba àgg ci benn dëkk boo xam ne buur ba fa nekk duur jullit waaye mu ngi am xale bu jigéen boo xam ne taaru gi mu taaru ëpp na
bi mu defee congrès bi mu defee waxtaanam ba pare ñëpp tàcc ko ndax xam-xamam mu gis xale bu jigéen bi nii waaw xale bi ku ko jur ñu ne ko buur bee ko jur de mu ne man de kii dama ko bëgg bi gars yi pare ci congrès bi ñu dem kër buur bi mu ne ko ñu ne ko ah Ibn Sarqaadi mu ne dafa bëgg sa doom ji mu ne ko man sama doom ji du ma ko may jullit mu ne bon gars yéen ñibbi leen man danaa waxtaan ak moom daal di tuub bi complètement dindi julli ga sànni fa léegi ci xale bu jigéen ñi may ko xale bu jigéen bi yàlla na ko doo jaar ak moom gannaaw kër ci saa si yàlla natt ko mu yore feebar boo xam ne mun taxat bi ci soxna si feebar boobu ci la doxee feebar ba mu jigi mënatut a dellu dëkkam nekk ci biir marché yi di yalwaan feebara fekk fu mu dem ñu dàq ko ndax yàlla jéppi na ko ci la waxee rek bu maa yowoonu ak moo neexoon maanaam ma delluwaat ci la nga xam ne nekkoon naa ci ak ma ko mébétoon delluwaat ci la ma nekkoon waaye yàlla na ko diiree ci loolu ci la mujj ba di wër ci marché yi ba mu ci la mujjee dee mais loolu yi aslu bi mooy lan mooy ñàkk teeg yi loolu rek laa bëgg a wax xoolal ki waxoon ne man damaa dem siyaare ji ngir yàlla rek boo siyaare ji ngir yàlla yàlla nga fay fekk su ma ne maa ngi seeti juuf mi wëli yàlla la su ma demee wallaay wëli yàlla la fekk su ma demee Seexu Tijaan la fay fekk Seexu Tijaan la fekk su ma ne yonente bi loo fa yow même bu yema waa ji di ab këla-këla yow li nga yéene la la yàlla jox kon ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax sa Abdoulaye Dia ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax sa Ibrahim Leyti ñu ngi ñaanal suñu rak Cheikh Habib Lo masa sang bi naka laati Cheikh Maki ah yow dooñu wa def nga ñu musiba di yow def nga ñu musiba di sëñ bi la ilaha illallah wali fuñ koy tuubee ay itam yow ñun ñi toog fii nga toog nii ah waaye sëñ bi bu dee defati loolu damay dugg ci suuf de ah waaw bon baax na alhamdulilah ñu ngi lay siyaar bu baax di la ndokkeel di tuub nag waaw di tuub ndax ñun ay taalibe rek lañ bëgg a doon xamaguñ sax doon nañ ko ne moom lañ bëgg a doon ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal yàlla di sàkku ci nga ñaanal ñi sax Habib mii moom ñu ngi koy ñaanal yàlla mu ngi surtout di jàng doomu alaaji jim loola yàlla na yàlla yokk koy leeram ci barke yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom daf ma féetee woon nekk suma xaritu doomi kii naka la Pape Serigne ñoom ñaar ay gaañal lañ moom itam nga ñaanal ko yàlla moom mu ngi jàng waaye mu nekkoon koo xam ne jotaay yi mu daan def fii ci kër papam ku papam wóolu woon la maanaam ku mu yaakaaroon la yaakaar ju yàlla ba mu dañ yaakaar te am na ñu ko mag ay magam ñi nga fa waaye moom fi mu taxawoon macha allah jotaay boobu nga gis ñu ràññee def buntu kër papam moom mi moo ko daan organisé man tuddee dara jaal na ma ko ay yoon man ñaari yoon xaw ma ndeysaan keroog ci laa doon waxtaanee ci yàlla comme man dama li ma nit ñi miinee mooy laaj addiya ndeysaan du ma ko fàtte mukk laaj addiya di laaj addiya benn bi nag bi ma kii joxe nag may keroog nag may waxtaan mu ne ma yow ndekki man mën ngaa waxtaan ci yàlla ay yow bu laajale ci kenn addiya mu ne ko moom papa ma ne ko déet ëpp naay de bàyyi ma rek bàyyi ma laaj addiya rek parce que loolu su ma kii la boo koy laaj sax du ma ko tey waaw du ma ko tey parce que man gëm ne man njabootu Allah islam Alaaji Ibrahima Ñas waru ñuy wax ne addiyaay bàyyi ñuy jël ay ñaar fukki dërëm ak ñetti dërëm di sànni ci biir mbaxana man gëmuma loolu dan teew ma dara nag waaye loolu laa gëm man wala teewul ma ñu àndal suñuy bagage waaw teewul ñu àndal suñuy bagage waaye nag ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal papaam tey siyaare bii ñu defal Mamadou Amine Bara ci at yi mujj dama woolu ba ma ñëw ñaari kaala la ma jox moom papaam ñaari kaala la ma jox dama bëgg bu ñu defatee avant premier bi ci kii siyaara Bawol mi dal teew at boobu ngeen seetloo at boobu waxtaan naa ci tànnoon nañ ma it ci ñi waroon na def conférence man ak Abdoul Aziz Ndiaye ak benn kii bu dëkk Malika kii imam Malik imam kii bu xadama sax papa Hadi bi imam Malik Ba ñun ñett ñi lañ tànnoon at boobu mu jigi lañ ne baaba dafa sonn ñëpp mënu ñee wax man ma bokk ci ñu joxe woon ngànt ñu ne ma bon nag hadiya ji yaa koy laaj boo ngeen seetla at boobu hadiya ji maa yor micro bi ku ñëw ma lay tudd la dama nag ñun suñuy tànk yi
ñëw leen bu ëllëgee ngeen man ñi remplacer lii sa papa moo ma ko wax ci laa commencé di dem ci ziara Mamadou Amine bi bokk ci ñay laaj waaye bi ma ñëwee it nag damay dem suñ fa joxee baax na su ma jogut it man sama yéene moo doon la ma ñëw rek ziara ji ngir yàlla kon maa ngi guddal ñu ngi koy ñaanal Mamadou Amine ñi ñoom nañ ko ñaanal yàlla yàlla guddal fanam tamay ko wér amiin yaa rabbi bokk na ci li may ndamoo lu sant ma ko waxee dafa am lu may niru waaye gàmmug Abdoul Aziz Ndiaye dañ fa dem masha Allah ñi def nañ daan def bi ma pare ba war a génn mun a xool leen ma say Aliou foo toog lu dégg tànt bi Aliou Diagne wil baaba ma dal di daw nii ñëw bu ngeen xooloo photo boobu mu ngi jël loxom bi teg ko ci sama bopp bi ma ñëwee mu ne ma maa ngi wat ne yow taalibe Baay nga maa ngi wat ne yow taalibe Baay nga sa Abdou Karim fa la ko fekk te maa ngi lay bégal ne danaa la may singat maa ngi lay bégal ne danaa la may singat Mamadou Amine nag comme seedal ne yow taalibe Baay nga te ne maa ngi wat ne yow taalibe Baay nga man keroog su ma deewoon sax baax na parce que taalibe Baay muntaha aqdaamu ashaabil wilaayati xiqaami mubtada ashaabu Ibrahim day talab xutbu yi ak xaw si ponkali fañ ne kon taalibe Baay bi gën a tuuti foofu la day moom jëm ci kaw kon buñ la taalibe Baay nga loolu jar na bett mi di ko fecc ba yam ndeysaan waaw ñu ngi ñaan loolu rek garante la moo tax ñi gëm ne ci taalibe Baay rek ci la ñuy dee yàlla nañ ci dee ñun ñëpp it nag waaye ñaan googu yàlla nañu yàlla dugalaale ñun ñëpp amiin yaa rabbi ci barke Baay barke Baayam allahumma salli ala sayyidina wa sallam